أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk julli di mbokk taalibe ginnaaw nuyoo beeg ziyaara bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kulu murid mu yàgg fi loolu tànd ak wér ba bépp naal boo xam ne naaloon na ko Cheikh Ahmadou Bamba mu defe ko nu kawe njortam mbokk julli di ginnaaw nuyoo yi tey nag ñu ngi fii ci daara Cheikhuna Cheikh Ahmadoul Khadim diñ dëppee Cheikhul Khadim di daara joo xam ne maanaam niñ ko mën a waxee jàng ak jàngale moo ko tax a jug ci njiital Serigne Cheikhouna Sow kon xam naa bu ko defee dañuy jox Serigne Cheikhouna mu nuyu ak mbokk yi ñuy toog di tàbb ci waxtaan wi bisimilah Serigne Cheikhouna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen baalu àq di leen baal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba lim naa la liggéey Serigne Touba lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee Sëñ Abdourahmane ñu ngi lay delloo fay bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax it ci seet si gi nga xam ne seet si ngeen ko daara ji ngeen fas yéene seq ak ñoom waxtaan ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci tontu yi am solo yooyu kon xam naa laaj bi ñuy njëkk a laaj maanaam mooy daara ji ndax mën nañoo xamoon maanaam daara ji naka lay doxee ci wàllum jàng ak jàngale ak yar mi nga xamee moo tax a jug daara ji ndax mën nañoo xam ci nan lañ koy doxalee ci biir daara ji. waaw jërëjëf Serigne Abdourahmane ci laaj bu am solo boobu daara ji ñi ngi ko sos 2014 ginnaaw bi ñu nekkee ci ku ñu wax sëñ Alhaaji Jaañ ca Touba Darul Minan doon fa jànge ba suñu njàng noppi mu joxoon ñu ndigal ñu sos liggéey bii ginnaaw biñ ko sosee ñu dippee ko Serigne Touba ñu tudde ko daara Cheikhul Khadim di fi jàngale di fi yare ci mboolem fànni xam-xam yépp comme ni ko Serigne Touba bëggee woon biñ ko sosee tudde ko Serigne Touba am na it ay xalxa yoo xam ne su yaakaar naa toll na ci juróom-ñaar benn bu ci nekk am na kuñ ko dippee te am na sabab bu tax ñu dippee ko am na ci boo xam ne jëwriñ Serigne Abdoul Ahad Kan moo fa nekk ñu dippee ko Serigne Mbacke Bousso am ci boo xam ne soxna Maga Sall ak Aïda Fall ñoo fa nekk ñu dippee ko soxna Jaara am ci boo xam ne soxna Xadi Kan moo fa nekk ñu tudde ko soxna Faat Jaxate waajuru Serigne Salihu am boo xam ne Serigne Mbay moo fa nekk mooy ca daara jële ñu tudde ko Serigne Amsatu Jaxate am ci boo xam ne Serigne Xaadim Kan moo fa nekk ñu tudde ko Maam Salihu Fall am ci boo xam ne soxna Aïda Sall ak soxna Nogay ñoo fa nekk ñu tudde ko Serigne Dame Abdourahmane Lo nga xam ne biñ tuddee daara ji Cheikhul Khadim dañ ko daggaat ay xalxa benn bu ci nekk ñu dippee ko kenn te am na cëslaay lu tax ñu tudde ko daara ji nag comme noonu nga ko laaje dañuy jàngale di yare comme ni ko Serigne Touba bëggee woon te lépp ñu koy teg ci bëgg-bëggu Serigne Touba loolu daal mooy yéene ji nga xam ne moom lañ ci am Sëñ Abdourahmane. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci tontu yu am solo yooyu maanaam ginnaaw loolu itam maanaam ndax mënoon nañoo xam daara ji maanaam fi mu toll nii maanaam ndax day jël ay jàngalekat di leen fay ñu koy jàngaleel wala ñi jàng ci daara ci jëmmam ñoom ñoo fi continuer di jàngale wat. waaw jërëjëf Serigne Abdourahmane xam naa ci kanam incha allah des na ko soxla ndax daara ji léegi toll na ci ñetti daara am na juñ ubbiwaat fi ñu doon jàngee ñu tudde ko Cheikh Mouhamadou Al Bachir foofa kenn fa nekk muy sama rakk Mbay am na ci beneen daara bu ñu ubbiwaat mu ñetteelu daara ji ñu tudde ko Serigne Saliou Mbacke sëñ Fallou Kanté moom la fa tegen foofa nag yaakaar naa dañuy soxla ay jàngalekat waaye fi mu toll nii moom ñi nekk ci daara ji di jàng ñëpp fii lañ jàngee ñi fi nekk ñëpp fii lañ jàngee
ba noppi wëlbatikuwaat di fi jàngale waaye nag jàngalekat yi ñor yëpp moom fii ci daara ji fi lañu jàngee ba seenum jàng noppi Sëñ Abdou Rahman. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci tontu bu am solo boobu di tontu bu leer aju woon ci laaj bi nga xamante ne moom lañ ko laaju léegi xam naa kon Serigne Cheikhouna ba tey ndax mën nañoo xam maanaam li mu dong yi nga xamante ne si ñooy yeewoo ci daara ji di fi jàngee ci li mu góor ñi ak jigéen ñi ñan ñoo ci ëpp lu ñuy mokkal alxuraan ci année bi. jërëjëf Serigne Abdou Rahman waaw daara ji de biñ koy mujj xayma ndax Sëñ Abdou Lahad Kane sax moom moo yore loolu nombre boo xam ne ku dugg moom moo lay arrêté waaye biñ koy mujj saytu ñaar téeméeri daal teg na nga xam ne li gën a wóor mooy ñett téeméeri tuuti lay manqué ci ay donga te booba daara ji kese la moom bokkut ak yeneen ñaari daara yi des ci góor ñi ak jigéen ñëpp xayma bi ci jenn daara ji rek ñett téeméeri tuutee ko manqué woon biñ koy mujj xayma waaw ci góor ñi ak ci jigéen ñi ñëpp. waaye nag boo gisee njàng mi fi mu toll nii góor jigéen ñi ñoo ci ëpp ñuy mokkal fi mu toll nii ndax jigéen ñi ñi fi mokkali ci jigéen ñoo ëpp foofu ci góor ñi ndax mel ne jigéen ñi moom pas-pasu njàng yàlla da leen ko dégg kon loolu it moom seetlu nañ ko fi bu baax a baax a baax waaw jigéen ñi daal wax dëgg yàlla macha allah moom moo ëpp lim bi mokkal lool waaw Sëñ Abdou Rahman. waaw di leen jaajëfalaat bu baax kon xam naa laaj bi ci topp maanaam daara ji ni muy doxee mooy laaj yi nga xamante ne si doon nañ ko laaj Serigne Cheikhouna Sow maanaam daara ji ndax mën nañoo xam ba xam dafa bott ci jeneen daara wala daara ji maanaam daara joo xam ne maanaam yow yaa ko sos ci sa sababu bopp. waaw comme noonu ñu la ko waxee rek daara ji moom boo tuut ci état boo tuut ci ndeyi daara donte nag am na ndeyi daara muy waajur dongo yooyu xam ne ñoom ñoo nekk ci biir daara ñoom formé nañ seen benn association boo xam ne ndeyi daara lañ ko tuddee ñu tuddee ko ndeyi daara yu Cheikhul Khadim booba soxna Coro Kan ak soxna Ndey Jaw ñoo ko jiite ak soxna Awa Diop su boobaa loolu ñoom ñu ngi ci indi daara ji waxtu weeru safar wi ci lañ koy indi ci daara ji su ko defee léeg-léeg yàq yi ci daara ji ñu ko ciy liggéey waaye nag amul benn boo xam ne wala benn kuréel goo xam ne daara ji aju na ci moom lépp lu fi nekk daal ginnaaw yàlla ci sunu pas-pas ci lañ koy liggéey waaye daara ji moom bootu ci kenn donte nag am na yeneen daara yu boot ci moom comme niñ ko waxee daara yoo xam ne ci daara ji lañ cosaanoon ñu sos ko muy yeneen daara yoo xam ne dañ fay jàngale di fa yar comme daara ji yëpp benn bi la ndax bi demee ba biram bi xat ci la ñu ubbi yooya daara waaye nag daara ji moom ajuwut ci kenn bootuwut ci benn état wala bootu ci kenn koo xam ne day sàkku ci moom dara comme noonu ñu la rek am na ndey daara joo xam ne daal waajuru donga yi la ñoom ñoo ko sos ngir di ci taxawu daara ji ak di ci jàppale daara ji ñuy ñaan suñu borom defal leen ci ndam bu baax a baax Sëñ Abdou Rahman. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci tontu yi am solo yooyu mu mel ne laaj yooyu mooy laaj yi nga xamante ne si moom lañ jubloo woon a laaj Serigne Cheikhouna ndax Serigne Cheikhouna ci jëmmam moom ndax mën nañoo xam maanaam jaar-jaaram ci am njàngam ak fi mu jaar ba sos daara ndax mën nañ koo xam. waaw sunu jaar ci wàllu njàng daanaka ñun benn béréb rek la ñu jaar donc sax am na école arabe bu njëkk a dale ñu koy wax Moustapha Kane nekkoon ci pencum Daaru Minam école bi yàgg la woon waaye booba daanaka taxuñ ñu kii fa daara dañ faa jaar tuuti rek jóge fa ci la ñu dem ci loxol Sëñ Alxaaji Jaañ mu nekkoon fii ci Daaru Minam de sëñ daara bu baax ndeysaan yàlla suñ borom dolli ko yàggal te wéral ay cëram balim naa la liggéey Sëriñ Tuubaa lépp suñ borom defal ko ci moom ci la ñu jàngi lépp alxuraan ci lañ ko jàngee ci la ñu jàng xam-xam ba biñ noppee moo ñu joxaat ndigal ñu sos daara ji donte nag daan nañ léeg-léeg di dugg ci majalis yi di gëstu xam-xamam yu mel noonu ndax xam-xam moom léeg-léeg yem ci benn béréb du kii waaye li ñu jàng lépp daal ci moom lañ ko jàngee moo ñu joxaat ndigal it ñu sos daara ji boobu ba tey it umpante wuñ ci daara lépp luñ ciy def ci ndigalam ci lañ koy defee lépp lu mu ci doon it ñu diisoo caag moom ba am ci ndigal doog di ko def ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko balim naa la liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko Sëriñ Abdou Rahman. jërëjëf Serigne Cheikhouna di ko jaajëfal bu baax di ko sant itam mu mel ne la Serigne Touba taxoon mu sos dëkkam bi moom ci la nekk muy jàng alxuraan ak jàngale di ko ñaanal bu baax sunu borom taxawu ko ci wépp wet te bépp xale boo xam ne mi ngi fi jàngee sunu borom barkeel ko ba li ñu bëgg ci moom mu am ko xale yi tamit doon magi lislaam yu am ñam kon xam naa bu ko defee dañuy jàll ci yeneen jàngalekat yi nga xam ne kon niñ leen ko diggee woon ci aw waxtaan mu mel ne ñi ngi fii ci daara ji ñu dëppee Maam Salihu Fall di war a dalal ki nga xamante ni si mooy jëwriñu daara yi muy Serigne Abdou Lahad Kane ginnaaw bu ñu la nuyoo Serigne Abdou Lahad Kane maanaam laaj bi ñu lay njëkk laaj mooy yow ci daara ji ndax ci daara ji dañ laa jël nga fi jàngale wala ci daara ji nga jàngale génn di fi jàngale waat. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi lay fay bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di ñëw ci tonte yi nga xam ne laaj yi nga xam ne laaj nañu ko muy daara ji dafa nekk daara joo xam ne
dañ koo xemmañ lool bëgg ko lool waaw ba taxoon na bi nga xamee ne jàng nañ ba suñu alxuraan noppi ñu sàkk woon ci suñuy paana mu indi ñu fi ngir ñu di ko jàppale Serigne Cheikhouna di fi sàkkwaale xam-xam waaye nekkul ne dañ fay ñëw rek ngir di jàngale ñu di ñu fay dañoo ñëw ngir di ko jàppale ngir Serigne Touba di sàkkwaale xam-xam ci moom. jërëjëf Serigne Abdou Lahad ci laaj tontu yu am solo yi kon beneen laaj bi si topp ndax daara ji moom it ndax day jël ay jàngalekat di leen fay comme ni ko yeneen daara di defee. jërëjëf sëñ Abdourahmane daara ji nag depuis nga xam ne ñëw naa fi boobu ba léegi yaakaar naa gisaguma ñu jël ab jàngalekat ngir di ko fay jàngalekat yi fi nekk yëpp taxuñoo mag yenn mag yi waaye ñoom ñëpp ci daara ji fi lañ bàyyi ko fi lañ jàngee ba suñ borom defal leen tawfeex ñu wëlbati ko di jàppale jëwriñ Serigne Cheikhouna waaye jëlagul benn jàngalekat ngir di ko jàngale la di ko fay. jërëjëf Serigne Abdou Lahad mu mel ne wax nañ ne itam limu daara ji maanaam jamono yi suñ toll ci say loxo la ne ndax mën nañoo xam daara ji ñaata dong ñooy xëy di fi jàng see ci limu dong yi fi xëy di fi jàng see ñaata la limu góor ñi ak limu jigéen soxna yi itam. daara ji nag xam naa takku na takku goo xam ne limu góor ñi ak limu jigéen ñi moom jàpp naa ni pour mu wax ko dina xaw a yéeme trop waaye soo calculé li nga xam ne ñoo fi xëy di fi sàkku see xam-xam ñëpp soo leen boolee ñu ngi toll ci 179 ci ay donga yoo xam ni chaque jour ñu ngi ñëw di fi sàkku see alxuraanu karim ak xam-xam. jërëjëf Serigne Abdou Lahad ba tey laaj bi ci topp ndax mën nañoo xam daara ji maanaam année bu jot li muy mokkalal ci ay dongo ci ñaata dongo la toll ci lu muy mokkalal année bu jot. waaw jërëjëf Serigne Abdourahmane daara ji nag biñ ko sampee yàggul yenn yàggee ndax jàpp naa ne ci juróom-ñetti at rek lay toll wala si juróom-ñeent biñ ko sampee léegi nag juróomi nit rek ñoo ci mokkalagoon alxuraanu karim waaye ñi ci wàcc moom takku nañ torop waaw bañ ko sampee ba léegi juróomi nit rek ñoo ci mokkal alxuraanu karim. jërëjëf Serigne Abdou Lahad ci tonte am solo yi di ko jërëjëf mbokk taalibe yi comme niñ leen ko déggee woon nag mi ngi mel ne ñu ngi toog ak soxna Khady Ndiaye mi nga xamante ne si moo yor daara ji ñu dëppee soxna Fadi Jaxate soxna Khady Ndiaye ginnaaw bi ñu la nuyoo jaar la ndax mën nañoo xam maanaam ban année nga ñëw ci daara ji ak it bi ngay ñëw ci daara ji sam njàng fan la tolloon. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim mbokki daara Seexul Xadiim ginnaaw bu leen nuyoo bu baax di leen siyaare di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ne am ngeen ko it waa Tawfekh TV di leen siyaare bu baax a baax mu mel ni bi nga xamante ne moom leen ñëw ci daara ji at mi ngi tolloog ci atum 2018 waaye bi ñu ñëw ci daara Seexul Xadiim mu mel ni suñu borom dogal na ñu wàcc alquraanul karim kon loolu moo nekkoon at bi nga xamante ni mu leen ñëw ci biir daara Seexul Xadiim. jërëjëf soxna Khady Ndiaye ci tontu yi am solo yooyu soxna Khady Ndiaye ndax fi mu toll nii mën nañoo xam maanaam limu dongo yi nga yor di ko jàngal ci biir 137 dongo yi limu dongo yi nga yor di leen jàngal ci laaj ñaata lañ toll. jërëjëf sëriñ Abdourahmane ci laaj yi am solo yooyu mel ni suñ biir daara nekk daara soxna Fat Jaxate waajuru Serigne Saliou suñ limu daara mi ngi toll ci juróom fukki donga ak benn kon loolu moo nekkoon li nga xamante ni mooy suñu limu daara. jërëjëf soxna Khady Ndiaye ci tontu yi am solo yi ginnaaw loolu ndax mën nañoo xam dong yi ngay jàngal maanaam seen allo ndax mi ngi sori lool wala itam da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàngal ñi xaw a suufee ñi. jërëjëf sëriñ Abdourahmane ci laaj am solo yooyu mu mel ni suñu daara bari na fi ñoo xamante ni am nañ ñu wàcc am na ci ñuy wàcc bay toppaat am na si ñoo xamante ni ñu ngi diggante wàcc suñu borom mën naa dogal balaa koor am na si ñu bari ñoo xamante war nañu wàcc. am na si ñoo xamante ne tey balaa déwén ba suñu borom dogalee li mokkal alquraanu karim incha allah rabbi. jërëjëf soxna Khady Ndiaye ci taxawaay bi am solo boobu ndax soxna Khady Ndiaye mën nañoo xam ba xam moom it ci daara ji la mokkalee wala déet. jërëjëf sëriñ Abdourahmane ci laaj am solo yooyu mel ni soxna Khady kan moom mëkkalewul ci daara Seexul Xadiim waaye mel ni lu ci bari lu mu xam ci daara ji la ko xamee lépp lu mu xam ci àddinaam ci alquraanul karim ci daara Seexul Xadiim ji la ko xamee ci jëwriñ sëriñ Cheikhouna Sow. comme niñ leen ko waxee woon mu mel ne ñu ngi fii ci daara yi soxna Jaaratullaahi Mariama Boussa di toog ak soxna Maguette Sall kon xam naa soxna Maguette bu ko defee ginnaaw bi ñu la nuyoo jaar la laaj yi ñu lay njëkk a laaj mooy soxna Maguette kañ lay ñëw ci daara ji ak bi mu ñëwee ci daara ndax bi muy ñëw ci daara ji da ko fekk mu dal jàng wala ci daara ji la dalee jàng.
waaw salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di rafetlu seen émission macha allah waaw mel na ni kat bi daara Cheikhul Khadim ñu ngi fi ñëw ci année 2017 ba ñuy ñëw ci biir daara ji nag mel na ni kat dañoo dikkoon commencé woon am jàng waaye dañoo dikk ayalaan jàng mi pour commencé waat suñu jàng àggale ko fi ñu wàcc fi ñaari yoon soog a am ci taxawaay bi nga xam mooy wàllum jàngale ci biir daara Cheikhul Khadim. jërëjëf soxna Khady ci laaj yu am solo yooyu ndax it mën nañoo xam soxna Khady maanaam fi mu toll nii am jàngam fan la yemoon biñ koy jox mu jàngale ak it maanaam jamono ji dong yi muy jàngal ci lim biñ toll ñaata. waaw jërëjëf ci laaj bu am solo boobu mel na ni kat ba ñu commencé suñu jàng ci biir daara Cheikhul Khadim ñu ngi tolloon ci téere Yaasin ba njëkkee dañ ko commencé waat ngir mën a àggale waan jàng ba wàcc ñaari yoon. ba ñuy dugg ci biir jàng mi nag mel na ni yàggul ñëw dikk ma laaj daa fàtte moom buñ la laajee nga bëgg a ñëw sara laaj moom liñ lay laaj doo ko tontu buñ la laajee directement boo ñëwee da ngay tontu amul Serigne Dame Abdourahmane Lo ki ko jiite di soxna Ayda di jàngalekat bokk ci soxna yi moom it kon soxna Ayda ginnaaw biñ la nuyoo jaar la maanaam laaj yi ñu lay njëkk laaj ndax mën nañoo xam soxna Ayda bi muy ñëw ci daara ji ban année la ñëw ci daara ji ak ndax bi muy ñëw ci daara ji ndax ci daara ji la commencé am jàngam wala dafa njëkkoon a commencé jàngam ci beneen daara. jërëjëf sëñ Abdourahmane si laaj ba am solo boobu mel ni soxna Ayda moom bi ñu ñëw si daara ji jàng moo fi te mi ngi ñëw si atum 2017 si la ñëw si daara ji te bi mu fiy ñëw itam tàmbali woon na si beneen daara ji ñu wax sa ab daara Baytala ñang si la tàmbale woon ba tollu maa xalax naa soog a ñëw fii àggali am njàngam. jërëjëf soxna Ayda ci tontu yi am solo yooyu ndax mën nañoo xam soxna Ayda maanaam jamono ji bi muy yor daara di jàngale fan la am njàngam tolloon ak soxna Ayda jamono ji maanaam li muy jàngale ci ay donga ñaata la li mu donga yi muy jàngal toll fi mu toll nii. jërëjëf si laaj ba am solo boobu mel na soxna Ayda moom daataa muy commencé jàngale mel ni wattu na alxuraan ba mokkal ko soog a dugg si jàngale bi mel ni nga xam moom moo ko wër si ay donga fi mu ne mi ngi toll si 37 donga ñi nga xam ñoom lay jàngal. jërëjëf soxna Ayda ci tontu yi am solo yooyu ba tey duñ la bàyyeegun maanaam dañ lay laaj maanaam ba 37 dongo yooyu nga xam ne moom nga yor di leen jàngal ndax seenum jàng maanaam mi ngi sori lool comme ni ñu ko yeneen daara yi di defee ak it maanaam méthode daara ji ngeen ji nit ñuy jàngale ndax yow noonu ngay jàngalee ci biir daara. waaw mel na ni ñooñu am na suñu si sori am na koo xam sax jot na see wàcc am ñoo xam moom léegi ñu wàcc. te métitu daara mel na ni métitu bi xam ne métitul noonu ndax mel na ni gone yi jàmbaar nañ lool nangu nañoo jàng tamit nekk nañ ñoo xam daal noppal nañ ñi xam ñoom ñoo leen jàngal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. jërëjëf mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kon niñ leen ko waxee woon ci début bi ñu ngi woon fii ci daara Cheikhouna Cheikh Ahmad Khadim gi nga xamante ne si Serigne Cheikhouna Sow moo ko jiite doon fi amal ab seet si nemmeeku waa daara ji doon xoolaay itam ni daara ji doxee mu mel ne noonu ñu ko waxee ci ay sëriñi daara yu fasanti ko leeral jaar-jaaru daara ji li tax a jug daara ji dëgg-dëgg maanaam suñ ko bëggee tënk mooy jàng ak jàngale ak yarub diine loolu mooy daara Cheikhul Khadim li tax a jug daara Cheikhul Khadim kon xam naa bu ko defee dañ leen jaajëfal mbokk yi jullit bu baax di leen jox dig daje ba beneen daara incha allah. huwa allahu alladi laa ilaha illa hu alimul ghaybi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa allahu alladi laa ilaha illa hu الملك القدوس
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم